yaangi dina ko xamantene ni da melni la baron sek bobu la bëgg dégg ci aduna am waaw yaangi nabi yoy lañuy def fu nu dégg sa moromu jigen tok bani sama jëkër ñammi ja da bax ñammi gi ni sama baax bi la tollu barki sayyiduna muhammad ku sepp sey yëngatu ya ko yëngal parce que amna jigen ño xamni ci bobu rek lañuy dox ñammi ju baax bi rek lañuy wër ta ki may wax ni sénégalaise la mi ngi france gi barki yonent bi moma ko wax ak sama bokkolu njabot moni ma xale bu jigen bima fatone di sénégalaise nekel li mako daan won ginnaw mi ngi teudd sama jëkkeur ta mom moko fat France gi nit fat la mu metti lol sa côté ñu fat la amo dara loy def ndax degg nga bu mu naan bu mu tok ak ay copinam nan si sa wa de mu yor sa wa de bu ma jappé ku degg fiñ tolli dara mënu mako nga fexé ba ñoxu ci keuru jambu ndax ñambi ci ta ban ko jappé dafa avoué ni carrément dama daan degg nga doon wax naan da ko mën barké yoonent bi barké alcorane ni lañ mako netalé te ki mako netalé kuma xam la ta bari na fi ku fi sa jëkke yorati ñambi wala mu yor tanja mu ñël ta xam lool la yalla na to ku fi sa jëkke yorati gën bu melni gi yonu fas te jël sa gën bañ gi tax boko waxé amna la baron sa bu tok bo xamanteni mom lay wër buy gëna mu diko kar diko kit ndappa ku ki sa jëkke yorati karot mu ñël ta xam ni karot na to jarul tok ay sama jëkke di xam nga lool ñun jigen dañ koy def waxtaan comme ni mam fatou tok sama gang bi ñu tok di waxtaan entre jigen jigen kenn ko nek am nga jëkkeur ci ñun mais ay way day bi day fofu da touch mi ngi jël soy genn muy commencé tokkas jëkkeur bar na jigen ñoo xamantu diaspora bi sen morom jigen nako tass dafa tang wa sen morom jigen nako tass da ngay genn bayi sa xarit ci bir kër gi nga ñoo fekk mu futté ko ba melni ko ndayam ju rewol sulu ko kessalé dess ci bir kër gi bari na du jeex ngeen yaakaar ni tay du ngeen am bes bo xamanteni mom la ñu yaay gën xaar coach mi la leen yalla na to coach mi nek ta moy médicament bi binta camara la mëna la sa marque di coach mi nek diko filmé tay leen sen neté yi rafetul motax ñu diko solo tubay suma taxawon fi def taati neen ni tubay di bu moko dindi won def taati neen aduna bi tay sama live dana yegg ba 12 millions nit ñu may sétan parce que loolu lañu bëgg lu ñepp bëgg da nga koy téré Macky Sall nga du rëmi la bëgg moto mu ne ci nap ni fiñ toll ni ko say taat pour yoon ne ko jëkko ru jaar bu léngi naan ni ya ko gis daal ni wam sa taat bu ñaaw ta ñoo